sant bi saa si bëri ñu ngi ci Porokhane ci daara yi sëriñ Cheikh Mbacke bi sëriñ Saliou maa ngi taxaw nag ay jàmbaar yi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon ci daara yi ñoo la daan dundal jàng tey nag ñu am ñu ñëwaat tey di ko dundalaat kon sëñ Mouhamed ziar bu baax a baax ñu laaj yan kàddu lay sànni ci bis bi. ñu ziar mbokk yi di sant ak sëriñ Touba si di sant rek gàmmu gi moom ni ñu koy dundalee jàng comme ni ko sëriñ bi waxee woon rek passion bi suñu ko yokku dinaa leen jàng denc di du ñu nekk li di suñu passion noonu nag képp lañ koy dundalee ci suñu ci fànn bi yëpp nag te tey it ñu tam daan ne berne moo tax ñu nekk nii ci wàññi rek juriñ si asal ñi nga xamante ni daanaka mbooleem liggéey bi yëpp rek moo suñu maam Thierno ñoo ko taxal léegi nag ci biir loolu maanaam ci dundal bi dafa am ay ngëneel bu ci ndax guddi yenente bi ku ni yenente bi xam ne Sëriñ Tuubaa moom la daan liggéey te ñun ñi tamit ak njabootam lañ ci biir loolu moo taxoon sëñ bi di wax ne aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wahidun wa ma abaahu yaabaahu dañu giñ na ni moom ku bëgg yenente bi la giñ na ni soppam bi kon buñu demee ba bis bi nga xamante ni mooy bisub yenente bi dikkaat sëriñ bi wax ñu dundalaat ko ci sunna kon day mel ni daa feddliwaat rek waaye loolu jugu fi waxee mu dellu waxaat ni fa man yu'azzim bi màggal mawlid nabiyina kulli sunna wala yu'azzim bi yasuqa ni sa mu ne màggal guddi yenente bi daal mu ne képp koo ko def rek te yàlla tax bu ëllëgee dee su bàyyi sax kon nag bis bi bis la boo xam si borom la ci jullit bi yëpp rawatina murit yi ndax uni Sëriñ Tuubaa rek xam ne la ma waxoon ne antal karim am na fan dërëm yi fi asamaan moom daal dëkkaale moom boo dee liggéeyal yenente bi nag day am loo xam ne si day doon ay aaxaar muy bisal yi nga xam ne si mooy bisu ngëneel bu dikkee da nga koy santaat suñu borom looloo tax nag ñu di koy dundalaat par nag ci biir dundal gi dañoo amaat koo xam ne si mooy sunu wasila di Cheikh Cheikh Saliou mu yeesalaat ci yeesal bu yaatu daal ni guddi yenente bi de yemale ko guddi yëpp a jiitu dara jëlu ko ci ak jullit daal ni nag du caagi na fu ñu fi daa gàmmee ma ne sama faa gàmmee waaye sama daara yi ak sama kër ga tam bi fu fa jóge war na faa gàmmee looloo waral nag boo leen doon tarbiya Serigne Saliou yëpp di maat di ñëwaat ci bés bi di ñëwaat ci daara yi di fekkaan mbokk doon di ko dundalaat di ko ànd ak ñoom comme ni ñu ko daan defee ci biir daara kon daal xam naa li mat a leeral lépp daal suñu asan dina ko leeral daal suñu jërëjëf moom ci kàddu yi am solo yooyu leer na nañ di moom leer nañ leen nag am na solo daal kon nag suñu asan ñu ngi lay ziar bu baax di baax di jiitu den laaj man coono yeeg ci wàññ bi ak ba ngeen ko jàkkante ngeen toll nii bañ taxawoo tey ñu leen laaj maam nan nga ko dundee suñu asan ci waaw maa ngi leen ziare yéen ñëpp te di santaat Serigne Saliou di wax ne bis bi comme ni ko Mouhamed waxee rek dëgg yàlla màggal guddi gi am na solo lool waaye man li ma ci gën a neex bokk ci màggal gi tamit mooy mbokk yi nga xam ne dajewaat nañ ci ñëpp gëjoon a gise waaye daje boobu rek wax dëgg yàlla am na ci solo lool ma daal nag ñuy màggal guddi gi nga xam ne Serigne Saliou da ko fonkoon lool dëgg yàlla kon nag Serigne Cheikh moom Serigne Saliou da ciy teg kon yaakaar naa ne képp koo xam ne ñëw nga fi te teew ñi am yéene ñi nga xam ne am ñëw nañ fi ñëpp ñoo ci yam dëgg yàlla ndax seen yéene mooy nekk ci biir daara ji màggal ko comme nañ ko daan dundale ren nag wax dëgg yàlla gis nañ ci changement bu baax a baax a baax dëgg yàlla changement bu am solo sax yaakaar naa ne déwén incha allah day raw la ma ciy dolli ak la ma ciy ñaan mooy koo xam ne ñëw nga ko ñu ñëwaat waaye képp koo xam ne tamit bëgg nga mu fekk la ci réew mi yàlla na fa fekk ci dara gi Serigne Saliou nga gën koo mën a taxawee loolu daal laa amoon ci li ma ciy def ndeysaan am solo comme ni ngeen ko waxee noonu rek maanaam ci kàddu bu am solo bi xam ne si asal moom lay yëkkati kon nag xam naa jërul guddal bi xam naa dañuy wax suñu ceer rek moom bu sànni ci kàddu bu ko defee ñu tëjee ko nii ba benn yoon ci kàddu bi di santaat bu baax a baax di siyaare suñu wasila sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Saliou di ko ñaanal ak wér ak guddi fan képp ko ay ci moom di ñaanal mboolem guddi di rafetlu kàddu yi fi aw lool di santaat bu baax nag di mbégte mii suñu borom defal muy bam ñu mayee tawfeex ñu fekk ndax ndëgëri daaw ji am na ñu ko fekk nag ren fekk kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu di rafetlu liggéey bi ni muy demee yàlla dimbali nañu ba ànd bi rafet na niñ ko bëggee kenn ku nekk amoon nga yéene
li ñu def nii nga def lu ko raw waaye nag loolu moom dama koy jàppee li suñ saa yu naan jëf bi suñu borom nag borom da koy xeex loolu rek laa ko mën a jàpp moo tax fi noonu luñ def rek dañuy jàpp ne moom dañ koy bañ ba buñ toogee sax dañ naan liñ def ren nangam ba bu déwénee lii nii daa manqué dañoo war def nangam dañoo war def kon loolu moom liggéey bu nag mënu ko weesu ñuy sant ñëpp képp koo xam ne bàyyi koo nga ci bit ñëw teewal si daara ñu ngi la ci sant mbokk is bu yi nga xam ne tamit yàlla def na ne bokkuñ fu ñu yaroo waaye yàlla dimbali leen ñu xeebeen yarub Serigne Saliou tax ba ñu bàyyi lépp luñ nekkoon kenn ku nekk ci ñoom am na foo xam ne boo moytu fa nga daan gàmmu te yaakaar naa ne mooy gën a noppale ci yow du jar paas ak dara waaye bu rafetee nag nga bàyyi da nga nekkoon lépp ngir teewal si daara ji lu ko gën a rafet ba dem na ba is bu yeeg donga yi yaroo ci daara ji boo toogoon nii te dese leen a miin mën nga leen ñàkk xàmmee lépp rek ab liggéey bu rafet waral ñuy ñaan ci daraje Serigne Saliou Mbacke ànd bi yàlla na ko yàlla saxal liggéey bi ñu bëgg tamit niñ ko bëggee yàlla na ko yàlla defal yàlla nañu yàlla bàyyi bañ fekk ko déwén ak jàmm niñ ci defoon rek yàlla nañu amaat ko ci daraje Serigne Saliou Mbacke. jërëjëf si Père Mame ci kàddu